dafa soxla boppam ci xalaat moom yonent bi jël benn ndés yóbbu ko ci ruq jàkka ja tëdd fa Sayyiduna Umar soxla ko di ko wut ba fekk ko fa mu ngi sol mbubb bu woyof te jiitalul dara ba banti ndés mi marqué ci wet gi Sayyiduna Umar li moo dëgër yépp rangoñam tuur mu ni ko ndax yëg nga ni ñi am doole ci àdduna yépp yow la ñuy wut moo xam Qaysar la moo xam Kisra la moo xam keneen la te ñoom ñépp ku ci nekk colam rekk jënd na dëkk bi ñii velours la ñuy sol ñii sooy ñii lu nekk di toog ci tooguwaay yu nga xam ni istabraq lañu ko muure yow nga tëdd ci ndés gu bon gile ba ma marqué ci sa wet loolu rek moo ma metti fekk yonent baa ngi sëwoon mu jóg xool ko bët yu lewet ni ko aturiduha Kisra wéy aturiduha Kisra wéy mu ni ko ndax nubuwa gi da nga bëgg mu yem ak nguuru Kisra Sidna Umar xawe ca kaw daanu ci suuf jooy yu métti ni ko dégguma woon mbir mi aturiduha Kisra wéy ñaari baat rek ndax da nga bëgg nubuwa gi mel ni nguuru Kisra mu xam ni moo jub mu déggul affaire bi dafa defe woon rek ni ku néew doole dem ba am doole sañ nga soppi te fekk yonent bi nag ak dooleem yépp nag sunu boroom a ko jonkunu ndax wazkuru yu bari yi in kuntum qalilan mustad'afin yàlla dafa mayul yonent bi jàmm ni muy dale ci kaw yéeféer yi noonu lay dale ci kaw yonent bi waaw
ndax léeg-léeg yonent bi dema dem ba fàtte njëlbeenam yàlla ni ko maa ngi laa fàttali ba nga dul dara ña ànd ak yow duñu kenn ñu di leen sëx-sëxee ni bukki di sëx-sëxee médd booba ku fexe ba ngeen mucc du man ku fexe ba ngeen dëgër du man ku fexe ba ngeen mucc du man ku fexe ba ngeen barele du man ku fexe ba ngeen faj aajotee du man ngeen bëgg ko fàtte ci benn bëccëg ndax nattu naa leen ñu dellu fa ñu nekkoon ci toroxloo tuuteeg yépp mu soog ko ni liggéeyal sa liggéey te bàyyi mag noon yi ma tontu leen mënuloo xulu maa mën a xulu man ni bind dama la liggéeyloo defal liggéey bi xuloo bi bàyyi ko man ndax yow rus nga toroxal mag ñi la jur ci Quraysh te man rusuma leen a toroxal danaa leen toroxal ba ñu tottoral looloo tax aba xakam moo ëppoon xel ci ñooñ jamono boobu ba ñu tudde ko aba xakam ndax al xakam mooy firi médiateur comme moom nag lu lëf jaxasoo bu ñëwee lijjanti ko moo taxoon ñu tudde ko aba xakam mi ngi mujj tudd aba jahl mi ngi mujj tudd aba jahl lu tax dafa fekk yonent bi ci kaaba bi yonent bi wax ba àggal mu jaar fu nga xam ni wurlu sax kenn du fa jaar ak moom ci kaddu bu ñaaw waxuma la ci biir kaaba bi naka la dëdd dem ba sore benn mbokk dab ni ko dënga gëmatul ni moo di as-sadiqul amin mu ni ko xuloowu maag moom yàlla lay tapas ñu ko xulóowu mag moom yàlla lay tapas nde aw ma werante ni moo di as-sadiqul amin waaye comme ku bëgg a tapas yàlla ci moom ngay jaar
te man damay tapas yàlla biir nëbbatuma ko ndax li mu nu def ñun famille yu mag yépp ñu séddoo daraja ji ñii jël muuraayu kaaba bi ñii jël caabi kaaba bi ñii jël zamzam ku ne ñu sédd la nga di ko tedde di ko tiitaroo ci biir dëkk bi bitim réew mu xëy jël lu ñu jël lu day na nubuwa yóbbu ko ca biir famille yu Hashim looloo tax manit lu ma man ci tapas ko parce que mooy yàq suñu mbir yàlla mooy yàq suñu mbir kenn yàq ko moom rek Est-ce que